Awa Awa naam. waaw toogal Awa nag wax dëgg yàlla sa mission ci kër gi man mu may bëgg a jaaxal. yow ba nga nekkee ci kër gi ba léegi indi loo ma benn information tey la bés bi naginaa mi ci kër gi suba ba tey gisuma ko nee na may mu dem. damaa xam nga lu ma bëgg nag nga dugal ma néegam am jëkkër am faram bi moom tey la may leer naññ nga jël téléphone am fexeel ba vérifier ma ko lii laa bëgg. néegu kan. Nafi Mbaye luy sa njëriñ ci kër gi indi sa téléphone date de naissance am lijjanti naa ba am ko leer na ma ni mooy ko tam boo demee essayé ko waaw lii mooy lii mooy maa ngi dem. demal du la fay sama xaalis te yow li ma boobu ba léegi dama bëgg defal la ko code bi nan la ma waxati woon sax 19 ay waay li ci topp xaw ma ko waay ñàkk jàng baaxul ndekete. kii vrai jaan moom mooy ma kii ndekete génnagul kër gi kii mi ngi woon ci biir kër gi. waaye ndaw Samba di ma ñaawal fi ma ci tegal mais te naa jóg ba muy défilé te ngaa dem jaay ko umu si wala ndey xaw ma nu mu tuddati Juma Jeng Jaxate dëgg la daa jongo ma nag daa gisu la yow laa ilaaha illallah. lan la kii ndeke mi ngi woon ci biir néeg bi. gis na la wala gisu la waaye jotuma gis dafa mu ubbi buntu bi rek ma dugg ci ginnaaw buntu bee ma baare. alhamdulilah ba gisu la man nag temps yi daa mel ne asuba daf may bëgg a yab ndax dama ko gëj woon sama diisaayu loxo moo tax xam nga mbaam xuux la comme mbaam moom ay dóor la taamu soo ko gëjee dóor rek day necc lu ko neex faaw ma woo ko ma noo ko mun a réglé waat astu ba te astu léegi dama koy woo ay ñaar yoon du ma faale astu naam wax naa leen kii jaan la kii du nit kii di dëmm kii vampire la. xëy ni melas jékki-jékki ni may kii moom lan la xam fu muy jaar. di tàkk ka fay mel ni biddéew nii kii daal en tout cas du nit est-ce que yow gisoo tamit ñu jël lépp bàyyi mu seet. moom moo gën yow mënoo bàyyi ay bàyyi mu sedd yow dangaa yambare torop baa jàmm la te bu ma la wooweewul jàmm lu ma lay woowee damaa mës a joteeg fii kenn ah yow bu ma fi jotee wala ñu àtte ma yow lañ ma àtteel wala ñu jote fi ndax yow rek yaa may tooñ ñaar yi laa la bëgg a wax gis naa ni léegi asu yëpp nga ma torop bu xate nga torop ñun dañoo commencé gum kii li mu nekkee ci kër gi tant que feeñalu ma ko duma ko bàyyi nañ bàyyi mu sedd. yow bàyyi ma moo gën. xolal sama aaw bi ci kër gi moo ko mag mën na koo jur waaye xale bii xale bu ndaw la waaye yàpp bu ñu sol xale bu ñu sol yàpp mag la waaye billaahi dina xam ni bu yoon jeexu rek waaxu si du jeex dinaa ko topp jusqu'au bout. mën na indi yeneen complication parce que du nit xam naa li ma la wax. di jouer rek ñu dax koo jouer kese moo fi ne. baax na ndax yow yab ma moo tax nga jël sama jëkkër tëjoog moom 19h ba minuit ci guddi ma soxla ko mënumaa jot ci moom pour lan la
asu lan nga doon wax Elimane yow lan nga ko doon wax ci man moom xam naa ne wax ko lu baax ci man ndax bëggoo ma lan nga doon wax Elimane démb. dama ne Elimane teel sa jabar fukki loxo juróom ku baax la ku ma bëgg la ku may toppatoo la. asu noppi waaye yow di nga wax ci man lu baax yow bëggoo ma di yow bëggoo ma te doo ma mës a bëgg waaye nag bu goro yëpp meloon ni man léegi goro yu réew yi ak meeri réew yi ñu toog seen place beneen bi nag mooy man maa am envie nokku la waaw maa am envie dóor la ba ngay bëgg a dee loolu laa am envie tey duma la dóor sax yow duma la dóor ñu naan rey naa fi nit fekk reyuma nit xale meer bu doon xale-xalelu far gaañu moom nga xam nga man nga ngay xale-xale du takk ay cité def ay baa nga foog ni gisuma da ngay sol baa loolu war nga koo def yow waaw léegi nag duma la dóor damay jël sa loxo yi jël lii ne xam nga lii ma fi teg ne yow laa ko fi tegal dama lay takk ba nga ne ngodd loolu laa am envie ça dépend nag su ma la waree mbéj mbéj la su ma la waree dóor dóor la andi say loxo astu ba jox ma say loxo te bu ci boole wax sa weñ yi lii rek bu ma la bàyyi moom mën na laa rey lii rek jarul ma lay takk mën na laa rey sa weñ yu bari yii lii police sax mënu koo tekki lii moo raw ay monatu police li ko raw léegi nag xam nga lu ma bëgg lu ma la wax neel waaw bugguma dégg leneen lu dul waaw xam nga fi ma la takk ni rëcc fi yomb lii bu doon na ngaa tooñ police ñu lay jàpp lii ko gën a dëgër kon xam nga fii doo fi rëcc asu lan moo tax yow bëggoo ma asu di nga ubbi sa xol bii dugal ma ci waaw di nga xam ni yow yàllaa ma booleeg sa doom ji nga bàyyi ñu sëy te yàlla tax waaw di nga def ci sa bopp bi man sa goro laa waaw asu di nga bàyyi xale yu góor yi ngay la moo tax nga dem ci menuisier bi daaj lu fa ba pour teg fi ñoom ay Fallou Thiam ñoom say baani ñoom usu bébé ñoom Badara daaw nga teg leen fii di leen naata yoltu ku ne nga koy woo ci kër gi pour lan la xale yu ndaw yi nga yàq pour lan la di nga bàyyi bëgg góor sa veer yi tekki ko yaa ngi gis yaa ngi dégg yow xoolal gumbaagoo sax yaa ngi dégg yaa ngi gis yow mio boo ñi mio bi ñoo nga fële di faju cataracte yow dara jotu la asu di nga bàyyi xeesal waaw asu di nga yow li ma jaaxal asu ñaata at nga yow mun di nga bàyyi jugement waaw di nga nekk kilifa muskalaf waaw asu bu fajar jotatee bu paa bii di waji fa paa bii buy waji fa ci jàkka ji di nga jël sa kurus bii di julli di jaamu yàlla te xam ni dee wala dese waaw di nga nekk meer yow di nga nekk meer waaw xoolal Elimane a ngi ñëw dama lay tekki gis nga Elimane a ngi noonu di ñëw tool fii ka tool bu ñëwee nag boo ko waxee dama lay rey yow wéerul nii salaamaaleykum. maaleykum salaam bébé. waaw bébé ça va ça va yaa si yow. maa ngi si jàmm yaay yaa lu xew. waaye de te tension bi ko xaw a yëngal mais Ah bon? tane na de tane na bu baax xaaral waaw jox nga ko ay garabam rek. waaw jox naa ko garab gisoo sarbet bi comme dama koo tooyal dama koy defal nii ci bëti Ok. mu gëmmaale nga xam ne tàngaay bi da koy muucu ok ok. tane na bu baax a baax waaye tane nga bu baax? ay garab tane na mais xoolal maa ngi dugg ci biir sumeeku. léegi man waaw. sa jabar ji ku baax la billaahi ku ma bëgg la ku ma yërëm la danga cee xamul dara rek nga noppi nag kii wax ju bari ji day bon bébé. bon maa ngi dugg ci biir sumeeku. waaw d'accord su fekkee tane tayul moo yóbbu capital. waaw d'accord waaw alors yaay naka la forme nag. am dama nii xam nga tey dama laa takk bu subaa dama lay lekk yow sax duma la lekk boo lekkee mën nañ ne dëmm laa ñu jiiñ ma ko dama lay taal xam nga inde boo bu ñu amee néew dañ leen di taal soo ma tooñatee dama lay taal fii di ñettale gën a ku ñàkk kersa nga yow de gis nga li nga may def nii billaahi bu la jigéen ma xam ne mbër nga yow bis booy dee da ngay juutu lii maa la ko wax man de tey laa waaru ji bu dul dëmm dina ma jaaxal boobu ba léegi maa ngi bëgg a def samay mbir rek mu tawoon nit bu tëdd waaye billaahi dina xam ne ko mag Nafi Mbaye na génn kër gi Nafi Mbaye na génn kër gi Nafi Mbaye na génn kër gi
voilà yow kaay yow Rose da ngaa yow doo ko ndax sangal sa bopp noppi sangal sa bopp sutura noppi ka indi da nga xam lii lan la yow indi lii xam nga teg ko da nga dem sama loxo yow turu jàmbur bi ngay jàpp di jaabante na fi mbaay na kër bu ma dugal de yaa dégg fu ma waxee na fi mbaay yow di jàpp turu jàmbur defile di ko wax nday si gàlla bi ma dégg la nga ne da ngay weddi waxuma lool de li nga wala la léegi waaw Rose lii nga ma tiimal tamit metti na de waxal doo dégg waa teggi li ma wax damaa ne gis nga fan yi problème kër gi daa am problème bu sew bi waxal kër gi daa am problème kër gi daa am problème léegi ma dem ci sama maaraa bi yaa ngi dégg pour kër gi am jàmm loolu laa doon wax ma naan problème mu na fi mbay na génn kër gi. kër gi am na problème parce que yow rek problème nga yow yaa war a génn kër gi dem sëy yow xeeñ nga tilim nga forox nga yow sa problème bopp nga da ngay liggéey problème na mbay te soo waxee loolu da ngay fen yow ko foo nga. yow man ngay saaga yow kii tankat nga laa la wax. waxal ndànk waxal ndànk mën ngaa fen ñu jàppale ba pare nga insister. waaye léegi dama tëdd bu subaa naa la jox 10 000 suba 10 000 laa lay jox. teg ma sa loxoy gàtt yi dafa mbaay 10 000 yooyu sib la may jox pour ma koy jëndee sib laa la wax de loolu la may jox. léegi 20 000 laa lay jox dama tëdd ba suba ba jox la 20 000. booy man du ma sa morom nag day jox ko sa morom nga naa ma 20 000 booy bu ma énervé loolu. waaye léegi kon Rose waxal nag. naf ma yow lii xëy na de mënoo wax ndànk. yow lii la la yow. mu naan lii lan la yow ëppal nga de. waaw léegi ñaata nga bëgg waxal ñaata nga bëgg. 20 000 amul waxal 30 waaw ma 20 000 sax 40 000. 40 bi foo koy jëlee. pour taw. naf ma dama yoxal loxo ma. damay jox suba dama tëdd bu subaa ma jox la tëdd yow tëdd. dama tëdd bu subaa naa la jox. waa ji moo ñu bari de bu ñu yabante waay tëddil. yow li nga boole moo bari seytaane nga. yow tëddil sa bu bàyyi bi yow kenn du la takk tilim nga xeeñ nga xooloon noo amee jëkkër nga jël naf bàyyi teg ko bët yow kii est-ce que man moom ñu bokk nday baay kii est-ce que maa moom xaalis bi dama koy jox sax teewul naa ko wax na fi bay dafi may moom gaale bi jàmm ngeen ko fi may ko fi mënul may jàmm nga dégager nday gaale bi ndax samay projet doole ma ko yaakaar. bii baax naka mu. ci loone maa ngi nii yaa ngi cool. maa ngi cool waay. mais yow nan ngay dundee ci biir kër gi. kër gan gi. kër gi de maa ngi koy dëbb ba mu mokk junior. ah bon. mais mère bi nag moom. mère bi moom maa ngi mbugal suba di mbugal ngoon di mbugal guddi. mère bi dama koy takk di ko dóor ba mu ne waalee te xam nga dul kat la dara safu ko ci li ma koy def waaye bàyyi koog man rek. non yow doo nit. mais sama copain nag moom. sa copain Ilimaan moom dof la moom 8h lay xëy 20h lay wàcc xam kooku mënu yëg li xew ci kër gi balaa muy ñëw fekk yaay ji doyal na yaay ji timis mu tëdd ndax dóor yi du ci xam dara ndax kanam gi ma koy wan ak gi may wan yaay ji du doon benn. bii baa yow da nga bandi trop mbaa boole woo sama jabaru frère bi Osé. yaay yooyu Osé keroog xamul boo ko def. damaa génnee meer bi takk ko ba dëgër indil ko omo beeg moo sa fobeere bi ne ko fobeereel baa mu ñuus la. mu defa di xaan-xaani ma tekki weeru nuyoo bi gumbaalewul noonu lay def daa dem bay fomp rek doom jëne janet suñu kaw damaa dégg Osé di ñëw rek ma tël bunt bi xool damaa génn ak samay jooy damaa jooy si kanamam ba mënuñoo wax ñoom ñaar ñëpp yaa ji moom daa jëm naa ma ne ko boo fi waxee rek ma lekk la xoolal Osé ne ci kaw yaay ñaan ko li ngay def rafetul kii doomu jàmbur la nga yàq deram may jooy yi jooy. yow xam nga affaire bandi yi dafa yàgg ci yow te bandi dëgg day bëri feeb. dëgg la de. xam nga nu may def ak yow. King Production laa lay yóbbu. nga nekk fa scénariste ndax yow mii King rek nga xaj. wuy ma King nag moom xam nga label bu mag la. xajuma fa baal ma toog nii ak samay scénario rek di ko dóor meer bi. li ngay def nii moom scénario. bale nag ma rek naa leen bëggal bañu ñii. salaamaaleykum. Biba gis nga problème bii bu Elimane ñëwee man ak moom dinañ ko régler. waaw mais fompa sa ay ronkañ. waaw la ma xew sama kër bébé. bébé lan la. Biba man je rêve ou quoi. jógal nga dugg si biir jógal nga dem ci biir demal sa nekk. waaw mais si yow. waaw mais lan ma xew fi. Elimane góor dëgg si biir këram day wane ne góor la mënu ko mu nekk jigéen. waaw mais lan moo waral wax ju ñaaw ji. mais sa yaay war naa ko fekk mu yor yet di dóor Biba. sama yaay encore. sa yaay yow. mais man sama yaay est-ce que moomu jur moom. xaw ma moo la jur xaw ma juru la. mais bonam gi daf ci yàgg.
te loo war a lijjanti la nag. loolu lii moom maa ko gérer sama bopp may ma ñëw. yow di nga xam ne maag yow la.